أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا أهل تمرة الإفطار ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara ci weeru màgg wu tedd wi te sant groupe Tamra ci waxtaan yu tedd yu màgg yi ñuy amal ci weeru koor mu nekk thème yoo xam ne yoo am solo la ñu ngi leen ci ziar bu baax su ko defee nag suñu waxtaanu tey incha allah ñu ngi jëm ci azmatul madaris sénégaliya maanaam crise bi nga xamee ne nemmeeku nañ école yi Sénégal yi ñu ngi koy dund te mu nekk crise bu yàgg tamit mbokk yi ku nekk xam na ne crise nekk na loo xamee ne lu bon ci réew la lu bon ci société yi la waaye lu bon la ci aw askan te gis nañ ne école sénégalais yi ñu ngi ci crise boobu ay ati at parents yi sonn nañ élèves yi sonn nañ aussi it jàngalekat yi sonn nañ loolu nag moo ñuy gën a poussé incha allah ñu dugg ci thème bi suñu waxtaan wi nii lañ ko fas yéene tërale incha allah bëgg nañoo xamle lu jëm ci crise buñ ci jógee ñu xamle lan mooy école yi nga xamee ne ñoo gën a lor ci crise boobu suñ ñetteelu point mooy yan asbaab wala yan awaamil ñoo gën a joué ci crise boobu su ko defee ñeenteelu point bi ñu wax ñen ñooy responsable yi nga xamee ne ci crise boobu ñuy dund ñeenteelu point bi juróomeelu point bi ñu indi lenn ci ay li nga xam mooy ay solution incha allah noonu lañ bëgg waxtaanee li nga xamee ne mooy crise école yi nga xamee ne ñoo nekk ci Sénégal incha allah. bu ñu waxee crise nag mooy ay xat-xat wala ay jafe-jafe wala ay problème yoo xamee ne miin nañ société yi di ko dund wala réew yi di ko dund wala ay askan di ko dund nga xam ne kon crise mooy loolu ay jafe-jafe ba tax na crise mën nañoo wax crise yu wuute la ay façon la yu wuute ndax dañuy wax azmatul iqtisadiya ñu wax crise économie la wala ñu ne azmatul siyasiya crise politique la wala azmatul maliya crise financière wala azmatul axlaqiya crise morale wala ñu wax crise boo xamee ne dafa jëm ci école azmatul madarisa crise boo xamee ne scolaire la wala lu jëm ci wàllum jàng ak jàngale boobu nag mu nekk crise bi nga xamee ne moo gën a metti wala moo gën a yéeme ci crise yu ñu tudd yëpp ndax crise boobu école dafa nekk base ci mbooleem secteur yi ñu la tuddal yëpp ndax fi la ñuy tàggatee politicien bi fi la ñuy tàggatee ki jëm ci wàllum économie fi la ñuy tàggatee ndawum réew mi ba defar ko ba mu baax ba mu mën a wàccaat ci population bi di leen jëriñ di jëriñ boppam di liggéeyal réewam kon école boobu bu amee crise mën nañ ne mbooleem secteur yi ci des mën nañoo am crise su ko defee nag bu dee li jëm ci école yi école mooy béréb boo xamee ne dañ fay yare wala dañ fay jàngale wala dañ fay defee nit ki nga xamee ne moom mooy doxal société bi wala mooy baaxal société bi comme ñin tuddoon léegi ñooñu noonu nag ci école lañ leen di former école yi nekk ci Sénégal nag biñ ko doon xaaj mën nañoo wax ñaari école rek la bi ci njëkk mooy al madarisu al umumiya muy école publique yi bi ci des muy al madarisu al xurriya muy école privée yi madarisul umumiya buñ ko waxee nag mooy école bi nga xam ne état moo ko yoreel boppam moo koy doxalal mooy def lépp lu nga xamee ne moo jëm ci li koy baaxal beneen école bi nag boobu mooy école bi nga xamee ne population bi ñoom ñoo koy doxal wala askan wi ñoo koy yoreel seen bopp donte am na ci yenn école yoo xam ne état dina leen appuyer wala war na leen appuyer waaye gis nañ ni école yooyu askan wi ñoo koy doxalal seen bopp te yooyu nag école yu bari la mën nañ ko xaaj am na lu ñuy wax école yu français am na lu ñuy wax école yu arabe am na lu ñuy wax ay daara yooyu yëpp day dugg ci madarisul xurriya yi mu mel ne que nag mboolem école yooyu ñu la tuddal yooyu yëpp dañoo am ay jafe-jafe li ko commencé ci ibtidaay bi primaire bi ba ca université ba am nañ ay jafe-jafe yu mag a mag jafe-jafe yooyu nag ci leen bëgg a waxtaan incha allah yan moo ko waral lan moo ko waral dëgg-dëgg mbokk yi bu ñëwee ci suñ troisième point bi mu nekkoon al awamil al muassara
fi l azmati al madaris wala ñu ne al asbab wala ñuy ane al anasir mooy yooyu yëpp mën nañ ko tuddee mooy yi nga xamee ne cause yi nga xamee ne ñoo tax crise boobu gën a am wala yi nga xamee ne joué nañ ci crise boobu mbokk yi bi ci njëkk mooy an nizaamu at tarbawi njàngum Sénégal système bi nga xamee ne ci la lalu mën nañ ne bokk na li nga xamee ne moo gën a indil école yi ay jafe-jafe ndax ku nekk xam ne ne njàngum Sénégal ci système français yi ci la basé wu ci la lalu te français yi ñoo fi tegoon système boobu mën nañ ne avant indépendance ba après indépendance ba suñ jamono yi mën nañ ne système boobu ci la ñu dund changement yi bëriwut te français yi loolu ñu fi tegoon taxoon na sénégalais bi njàng mi mu war a jàng dëgg-dëgg mënu ko woon a jàng te ndax lan ndax sénégalais bi dafa soxla jàng culture am dafa soxla jàng diineem dafa soxla jàng li nga xamee ne mooy réewam ak histoire réewam te gis nañ français yi liñ fi tegoon mooy seen culture lañ fi tegoon ak lu jëmale lu doxal seen économie système boobu nag moom moo fi nekk ba taxoon na liñ miinoon bu njëkk ba français yi liñ daa def am na 4 communes yoo xamee ne képp koo xamee ne sénégalais boo xam ne daw fa juddoo fa woon mënut woon a jëriñu bu baax a baax ci wàllum éducation ci Sénégal ndax ñoom ñoo doon formé buñ paree yóbbu leen seen réew yooyu jàngal leen seen culture bu ñu ñëwee tegaat leen ci réew yooyu système boobu moo fi nekkoon ba tax na nag système boobu dañoo indi ay jafe-jafe yu bëree bëri bokk na ci dit min gis nañ Sénégal nekkul di jàngale li nga xamee ne mooy làkkum réewum bokk na ci jafe-jafe yooyu ndax bépp réew boo xam ne bëgg na avancer wala bëgg na jëm kanam faaw muy jàngale li nga xamee ne mooy làkkum réewam ci ay école am bokk na ci dit li nga xamee ne mooy Sénégal vocalisé bu mu vocalisé ci li nga xamee ne mooy njàngum théorie muy njàng moo xamee ne dafa aju ci ay wax wala ci ay bind ci théorie rek te vocalisé wu ci li nga xam ne mooy tatbiix appliqué wala formation wala lu jëm ci loolu bokk na ci jafe-jafe yi nga xamee ne gën naa jafeel li nga xamee ne mooy école bi bokk na ci tit mën nañoo wax ne ñàkk ay moyens ñàkk ay jumtukaay yoo xam ne école bi ñàkk na ko ci ay classe ci ay jumtukaay yoo xam ne dañ koy soxla ci école bi gis nañ ne école bi ñàkk ko lool bokk na ci tit grève yu bëri yi nga xamee ne jàngalekat yi ñu ngi koy grève depuis lu yàgg 68 di ko commencé ay 68 ba jëm ba 80 nangam ba jëm ba 2014 ba 2022 gis nañ fi ay grève yu bëree bëri yoo xamee ne grève yu bëri yoo xam ne jàngalekat yi ñu ngi ko doon def te loolu bokk na ci li nga xamee ne mooy problème yi nga xamee ne gën naa yokk li nga xamee ne mooy crise bi bokk na ci tit ay accords yoo xamee ne jàngalekat yi muy accords yu mujj yi nga xamee ne li commencé 2014 ba 2018 gis nañ accords yoo xamee ne état signé ko ak jàngalekat yi te respecté wut accords yooyu bokk na ci li nga xamee ne ay jafe-jafe la yoo xamee ne tax na école bi gën a ami problème bokk na ci problème yooyu mën nañ cee tudditit li nga xamee ne mooy ñàkk formation yoo xamee ne formation yi ñuy defal suñ jàngalekat yi la loolu bokk na ci ak ñàkk moyen yoo xamee ne inspecteurs yi am nañ ko ci ay moyen ba mën a gën a doxal li nga xamee ne mooy seen liggéey ni mu waree kon yii yëpp mën nañ ne lu joué la ci li nga xamee ne mooy crise bi ci école yi léegi nag li fi ñu ñëwaat mooy ci point bi nga xamee ne mooy 4e point bi mooy ñen ñooy responsable yi ci crise bu mag boobu crise bi nga xamee ne jàpp na école yi sénégalais yi mbokk yi crise bi ñi nga xamee ne ñoo ci am responsabilité bu mag mën nañ ne bëri nañ mën nañ ne chaabu Sénégal peuple Sénégal bi bokk na ci mën nañ ne jàngalekat yi ci lañ inspecteurs yi ci lañ élèves yi ba ci lañ ak ki nga xamee ne mooy ak ñi nga xamee ne mooy ñoo yore état bi ñuy leen tuddee état ñoo yore responsable bi gën a mag mbokk yi ku nekk xam na ne acteurs yooyu ñu tudd yooyu yëpp dafa nekk yu mënta ñàkk ci njàng ak njàngale xam nañ ne population bi buñ ko waxee ñooy parents yi ak ñi jëm ci ñooñ ñëpp ñooñu dañoo am responsable bu mag ci wàllum njàng bi
surtout li nga xamee ne mooy système bi nga xamee ne français yi ñoo ko fi tegoon waaye depuis Sénégal bi mu amee indépendance ak léegi gis nañu système boobu ñu changé ci lu bëree bëri donte changement yi ci am bëriwut noonu te population Sénégal ñoo waroon a demande li nga xam mooy état sénégalais état mu changé li nga xamee ne mooy système boobu ndax ku nekk xam ne ci Sénégal lañ nekk war nañ ñoo mën a jàngal li nga xamee ne mooy suñu culture suñu histoire ak suñu li nga xamee ne mooy suñu diine te loolu population bi mi nga xamee ne ñoom ñooy fal njiit yi fi nekk ñoom ñoo waroon a taxawee liggéey bu mel noonu kon am nañ ci responsabilité bu mag a mag a mag ndax ku nekk xam ne ne kii ku mel ne Serigne Touba radiyallahu anhu war nañ koo jàngale ci suñu école yi jàngale ko bu baax a baax suñu xale yi ku mel ne Cheikh Omar Foutiyou ku mel ne Maam Xaali Amar Fall Alhaji Malick ak Maam Alhaji Malick ak ki nga xamee ne mooy Cheikh Ibrahima ak mboolem kilifa yi fi nekk maam Imaamu Laay rek ñoo ñëpp war nañ koo jàngale ci suñu réew yi ci suñu école yi te loolu dafa manqué lool ci Sénégal bokk na ci dit mën nañ ne ñi ci amaat responsabilité bu mag muy jàngalekat yi mbokk yi min nañ ne jàngalekat yi grève yu bëri yoo xamee ne dañ nañ ko def te grève yooyu day joué ci li nga xamee ne mooy njàng ak njàngalem Sénégal donte ñoom ñu ngi ci seen devoir ndax grève mënut a ñàkk ci am réew moo xamee ne doxalun nañ war a doxalee li nga xamee ne mooy seen devoir kon loolu dana ci joué ndax jàngalekat yi lan mooy seen devoir dëgg-dëgg ñu jàngal xale yi yar leen fexe bañ am éducation bu baax fexe bañ am xam-xam kon buñ nekkee ci grève yu métti tit xam nañ ne loolu bokk na ci li nga xamee ne indil na jafe-jafe muy njàng mi donte ci seen devoir lañ nekk waaye nañ xam ne loolu joué na ci ok bokk na ñi ci amaat ay responsabilité yu mag muy inspecteurs yi mbokk yi inspecteurs yi bu ñu waxee njàng ak njàngale faaw ñu tudd leen ci ndax dañuy joué rôle bu am solo ci njàng ak njàngale ndax ñooy formé jàngalekat yi ñoo leen di seeti ci seen bérébu liggéeykaay yi di leen toppatoo bu baax a baax fexe ba ñu am formation bu baax a baax kon ñooñu kenn mu leen a génnee ci li nga xamee ne mooy jàng ak jàngale kon nag ñooñu am nañ ci responsabilité yooyu am nañ ci responsabilité bu mag a mag ndax war nañu seeti ñi nga xamee ne ñooy jàngalekat yi à temps it ndax bari na ci inspecteurs yoo xam du ñëpp nag mais am na ci inspecteurs yu ci bari ñoo xam ne jàngalekat yi dañuy sonn ci seen béréb yooyu dañ fay yàgg lool te kenn du leen seet si foofu ci li nga xam ne mooy liggéey bi ñuy def pour ñoom it ñu gën a mën a avancer ci li nga xam ne mooy ci seen wàllum avancement ci wàllum éducation ak ci seen avancement ci wàllum li nga xam ne moo jëm ci wàllum administration kon loolu responsabilité bu mag la ñi nga xam ne amaan nañ ci beneen responsabilité mooy syndicalistes yi mbokk yi xam nañ ne syndicat lu am solo ci liggéey ak lu jëm ci liggéey ndax ñoom liggéeykat yi ñoo leen fi teg jàngalekat yi ñoo leen fi teg pour ñu leen di joytul seen li nga xam ne mooy seeni àq ci kanam état ñooñu te gis nañ ñooy ñi nga xamee ne ñooy nos grève yi te ñooñu kon am nañ ci responsabilité bu mag a mag ndax grève comme liñ ko waxee sànq mooy lan mooy yuuxu wala woote ngir li nga xamee ne yaa ngi koy jooytu ñu fajal la ko waaye gis nañ ci syndicaliste yooyu liñ ci seetlu mooy ñàkk bennoo ñàkk déggoo te loolu day indi ay jafe-jafe ci njàng ak njàngale ndax bu fekkoon ne bennoo nañ li nga xamee ne bëgg nañ ko dana yomb ci ñu am ko noonu waaye ñàkk bennoo googu tax na mu indi problème bu mag a mag ci wàllum ndax bu ñuy grévé buñ bàyyee ñi ci des grève loolu day indi ay jafe-jafe yu mag a mag ci njàng ak njàngale mi su ko defee nag ki ci mujj ci ñi nga xamee ne ñoo ci am ay responsabilités yu mag muy état mbokk yi xam nañ ne njàng ak njàngalem Sénégal état lañ ko dénk comme ni ma ko waxee sànq surtout li nga xamee ne moo jëm ci public bi waaye njàng mépp état lañ ko dénk kon état mooy ki nga xamee ne
moo war a teg ay programme yu baax moo war a teg système bu baax boo xamee ne dina méngoog li nga xam mooy culture sénégalais yi dina méngoog li nga xamee ne mooy li sénégalais soxla ci seen diine dina méngoog li nga xamee ne moom la sénégalais soxla ci seen histoire état moom moo war a teg loolu te li ñu seetlu boobu ba léegi ci wàllum système bi problème am na ci li jëm ci li nga xamee ne mooy ci école yi gis nañ ne ay manquement yu bari ci wàllum classe yi ci wàllum jumtukaay yi te yooyu yëpp état devoiru état la ci jàngalekat yi gis nañ ci manque jàngalekat yi nga xamee ne am na ak li nga xamee ne mooy manque formation yoo xamee ne formation continue ci yenn jàngalekat yi yu ci bëri gis nañ ne loolu dafa am ci li nga xamee ne te état loolu la moom la war kon mbokk yi lii bokk na ci ay jafe-jafe yoo xam ne yu bëri la te état la war te gisuñu état taxaw ci bokk na ci li nga xamee ne revendication yi nga xamee ne jàngalekat yi ñu ngi ko doon revendiquer ak lu jëm ci mboolem personnel bi nga xamee ne ñoo nekk ci wàllum éducation te état indiwu ci deful benn réaction deful benn ay jéego pour régler problème yooyu loolu bokk na ci li nga xamee ne indi na ay jafe-jafe te état mooy responsabilité boobu kon état na xam ne jàng ak jàngale dañ ko teg ci ay loxoom mu nekk ki nga xam ne moo ko war a doxal moo ko war a taxaw bu baax ci fexe ba teg ay programme yu méngoog li réew mi soxla fexe ba làkku réew mi mu gën cee taxaw bu baax a baax fexe ba indi système bu baax fexe ba liggéeykat yooyu mu fexe ba teg leen ci ay conditions yu baax a baax loolu devoiru état la te bépp état boo xamee ne bëgg na am njàngam normal wala bëgg na am réewum développé faaw mu taxaw ci wàllum éducation bu baax a baax kon loolu mën nañ ne responsabilité état la. bu dañuy ñëw ci yenn ci ay solution yoo xam ne ni programme woon nañ ko pour ñu tëjee ko li nga xamee ne mooy suñu débat bi donte waxtaan wi xaw na yàgg tuuti problème maanaam solution yi nga xam ne indi nañ ko mooy état mu fexe réviser waat li nga xamee ni mooy système bi fexe ba indi loo xamee ne moo gënal Sénégalais yi ci seen wàllum éducation njàngale wala ñu indi fexe ba dugal ci programme bi njàngalem mag ñooñu wala histoire mag ñooñu ñu gën koo yaatal bu baax a baax ci école yi loolu dana ci am solo bu baax a baax fexe ba culture Sénégal wala culture sénégalais yi ñu fexe ba jàngal leen ko bu baax a baax fexe ba ñu gën cee appuyé wu ñu gën cee li nga xam ne vocalisé wu fexe ba li nga xam ne mooy làkkum Sénégal te bu ñu waxee culture loolu da ciy dugg ñu fexe ba bàyyiwaat gën koo yaatal ci école yi fexe ba ñu koy utiliser ci école yi waaw loolu bokk na ci li nga xamee ne dana gën a dimbalewaat éducation bu baax a baax fexe ba moyen yi nga xamee ne école manqué na ko ci ay tabaxi classe ci ay jumtukaay fexe ba ci lu jëm ci technologie ak yooyu yëpp état fexe ba def ko ci école yooyu méngale njàng mi ak jamono ji nga xamee ne ci lañ nekk ci wàllum technologie loolu dana am solo lool ci li nga xam mooy njàng ak njàngale mi fexe ba tit muy wàllum pratique njàngum formation ñu gën cee vocaliser wu ci njàngum théorie bi loolu dina am solo lool ci li nga xam ne mooy wàllum éducation bi fexe ba ba tey mooy li nga xamee ne mooy problème yi am te jàngalekat yi am ko ñu état fexe régler ko mooy lu mel ne système de rémunération bi fexe ba lu jëm ci seen wàllum payoor lu jëm ci seen wàllum indemnité logement yi lu jëm ci seen wàllum dossier administratif yi yëpp mu fexe ba régler ko ba personnel boobu bu ñu amati yenn jafe-jafe ci seen wàllum doxalin boobu loolu dana gën a ñoŋal li nga xam ne mooy njàngale mi mu fexewaat it ba ñi nga xam ne dañoo amee jafe-jafe lu mel ne arabisant yi mu jàppale leen ndax depuis indépendance ba léegi gisaguñ fi benn université boo xamee ne arabe la état bi teg ko fi te gis nañ ne loolu problème la bu mag boo xamee ne arabisant yi ñu ngi koy joytu fexe ba seen diplôme yooyu it ñu yamele ko mu nekk loo xam ne égalité la ak yeneen diplôme yi nga xam ne ñoo fi nekk ci bépp loo xamee ne égalité de chance boobu ñu jox leen ko ci foo xamee ne dañ fay dem comme FASTEF ak yu jëm ci yooyu ENAM ak yooyu yëpp mu fexe ba diplôme yooyu yëpp yam
loolu dina am solo lool fexe ba école yi daara yi it ñu bàyyi ci waat xel bu baax a baax ndax daara ci école yi la te ndax daara yi ci école yi nga xamee ne ci réew mi lañ te dañuy liggéey bu am solo nekk doomi réew mi di jàngal xale doomi réew mi kon état war na leen a appuyer bu baax a baax may joxe yoonu murid rek ka namusa leen ci ni ñu réglé si li nga xam ne mooy système éducation wala système de njàngum éducatif bi boo xoolee ku mel ne Sëriñ Saliou radiyallahu anhu ci Xelkom gis ngeen école yi fa tabaxoon lu ëpp ay fukki daara ak juróom-benn yoo xamee ne dañuy yëngu ci jàng ak jàngale ak formation ñu boole yooyu te Sëriñ Saliou moomu nekkoon doomi réew mi nekkoon citoyen bu mag boo xamee ne nekkoon kilifa diine koo xamee ne ku wone exemple la ci wàllum éducation ni ñu ko yore ndax ñooñu moo leen fa tabaxaloon ay jàngukaay tabax leen fa ay logement yoo xamee la ñuy dëkk waaye yore seen njàng ak njàngale yore seen dund yore seen wér-gu-yaram yooyu yëpp moo ko yore woon te gis nañ ñam fa formé ñuy participer lañ ci wàllum économie réew mi kon loolu Serigne Saliou moom mën na roy ci wala jël ka ibra ci moom ci doxalin boobu ndax état moom lañ jox moyen yëpp kon war nañu indil njàng mu baax ku mel ne Sëñ Murtala radiyallahu anhu aydan gi Sëñ Murtala école yi mu fi créé woon te ba léegi mi ngi dox muy al azhar yooyu Sëñ Maam Mor mu ñëw continuer liggéey boobu def ci liggéey bu am solo ba yokk ko ba indi université boo xamee ne muy ICAP université Ahmadou Bamba ñu gis résultat yu am solo yi muy def te ñooñu fay génne ñu nekk ñoo xamee ne ñu am formation wala ci seen diplôme yooyu te état da leen di soxla ci seen formation wala ci seen niveau boobu ñu am kon loolu maanaam exemple la boo xamee ne état war na cee bàyyi xel bu baax bi ci mujj mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na yàlla guddal fanam yàggal ko fi lool gis nañ naal bi mu naal ci wàllum éducation muy université boobu université mu jàmmax boobu nga xam ne lépp luñ fa programmé lu jëm ci wàllum agriculture lu jëm ci wàllum li nga xamee ne mooy saxaafa journalisme lu jëm ci wàllum économie lu jëm ci wàllum commerce yooyu yëpp ay filières yoo xamee ne université boobu bi eggee incha allah dana nekk loo xamee ne dana jëmmal Afrique dana jëmmal Sénégal ci wàllum éducation kon loolu état war na ci bàyyi xel bu baax a baax. bi ci mujj mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na yàlla guddal fanam yàggal ko fi lool gis nañ naal bi mu naal ci wàllum éducation muy université boobu université mu jàmmax boobu nga xam ne lépp luñ fa programmé lu jëm ci wàllum agriculture lu jëm ci wàllum li nga xamee ne mooy saxaafa journalisme lu jëm ci wàllum économie lu jëm ci wàllum commerce yooyu yëpp ay filières yoo xamee ne université boobu bi eggee incha allah dana nekk loo xamee ne dana jëmmal Afrique dana jëmmal Sénégal ci wàllum éducation kon loolu état war na ci bàyyi xel bu baax a baax population bi nekkaat ci jàmm istiqraar mën a am kon daal incha allah fi ñu jeexale rek mooy état mu xam ne école mooy base ci mbooleem secteur yëpp comme niñ ko waxee sànq ci lu jëm ci politique lu jëm ci économie lu jëm ci mujtama bi li koy jagal muy société bi li jëm ci wàllum ba ci li nga xam ne wàllum santé yooyu yëpp base bi dëgg-dëgg mooy école ndax boo jëngu ci école wala ci daara yi doo mën a taxawal loolu bala ngaa mën a nekk imam da nga jàng kon yooyu yëpp école mooy base daara ji mooy base état na xam ne nag moom li ko war mooy jàppale école yooyu du jàppale sax def devoir am ci li nga xam mooy école yooyu ngir ñi fay génne nekk ñoo xamee ne dinañ gën a mën a taxawalaat réew mi ndax réew yi ci gën a avancé ci àdduna bi dañoo defar seen éducation mu normal
kon na xam muy école publique muy école privée muy daara yi yooyu yëpp état war na leen a appuyer bu baax a baax fexe ba njàng mi normal ngir Sénégal mën a gën a jëmaat ci kanam ngir crise bi nga xamee ne nekk na fi te moo waral Sénégal bokk ci réew yi nga xamee ne ñoo gën a deltu ginnaaw ci wàllum économie ci monde bi te loolu li ko waral ñàkk base ci wàllum éducation kon état na gën a taxawaat ci njàng ak njàngalem réewam gën koo dooleel bu baax a baax fexe ba régler jafe-jafe yi nga xamee ne moom la ñuy nemmeeku ci école yi su ko defee école bi nekkaat ci jàmm population bi nekkaat ci jàmm istiqraar mën a am mën a am idaara bu normal mën a am kon ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm lépp loo xamee ne nekk dëng na ci suñu ñàkk xam-xam la waaye lu ci jubit ñu sant ko suñu borom rek di leen jégalu bu baax a baax ci guddaay waxtaan wi bu baax a baax